sama gars yi bu affaire bi tuuti parce que ñoo gis nga Ousmane Sonko jaar Kaffrine librement paisiblement daagu wax lu ko neex ba pare ñi génn Kaffrine ñibbi non c'est une défaite ça sera une défaite boo xam ne ni kenn dootu ko mën a nekk ci kaw suuf il va falloir que ñu mobiliser wu man quitte à ce que kilifa yi nekk ñu dégg dañuy joxe ay car ci commune yi envoyé ko ci commune yi les jeunes dem buntu permanence bu wàccee foofu ñu xam ne xoolal Kaffrine titre foncier Macky Sall la. Oui, Dramé c'est bien loolu noonu tamit c'est une belle initiative idée bu baax la en tout cas na gars yi joxe ay car ci commune yi gars yëpp ñëw ñu def une forte mobilisation woon gars yi ne Kaffrine fii nii Macky Sall moom moo ko moom parce que comme ni nga wax rek fi jaaree jàll moom ci jàmm moom day mel ni ñun suñu politique zéro la quoi voilà en tout cas ni muy def ci yeneen dëkk yi waru kaa mën a def fii nii Kaffrine parce que li ñu Macky Sall defal li ñu Abdoulaye Seydou Sow defal jàpp naa ne benn opposant waru fay jaar di fi am lu mu bëgg waaw Kaffrine nag ñun ñoo war a delloo njukkal le président Macky Sall war a delloo le njukkal ministre Abdoulaye Seydou Sow kon nag suba jàmm war nañ ko cee mën a wone war ne Kaffrine gëmuñ Ousmane Sonko waaye Macky Sall lañu gëm kon nag comme kilifa yi ñu ngi dégg nañ joxe car ñu réglé lépp tey ci guddi suba gars yi ñëw ñu toog permanence. jaajëf sëñ Modou Ndiaye gis nga mbir mi bu am na loo xam ne bu taxawee dañuy fàtte lépp fàtte ay partenaire nangam non ñu defar ngir sigil suñu leader parce que ñun ñëpp quel que soit tiraillement yeeg nangam benn kilifa la ñu am muy Abdoulaye Seydou Sow le ministre. maintenant am na loo xam ne nag ñun ñoo ko mën a sigil bu paree nag booy kaas nga kaas après mais xoolal bu sigil ko jotee nañu dankoo nekk benn sigil sawaay Sonko bu fi jaar barke Rasulullah bu fi jaaree ba jàll amul fi benn plaignant non si li muy ndamoo si lay bokk waaw parce que borom laa ma ñu rëy la si li muy ndamoo si lay bokk buñ ko may na xoolal na am un souvenir un mauvais souvenir laata muy dem Rebeuss laata mu fay dem na xam ne Kaffrine moom moom bu génnee d'ici 10 ans bu génnee dootu fa jaaraat voilà mën na sax bañ a doon ay guerre ak ay ñu nangam non mais taxawaay gis nga am na taxawaay bu ñu taxawaay wallaay bu ñu ko defee xolal nemm la ñuy def ba génn Kaffrine voilà ñu ngi def un appel vraiment ñun au niveau de Kaffrine ñu ngi coordonné avec les jeunes pour ñu mën a am maximum de car pour mën a dem toog taxawaayu góor waaw nga xam ne saa waa ji waxkat la du am lu mu wax la. oui salaamaaleykum waa Cellule Com dana ko yaakaar gis nga Dramé maa ngi lay saluer bu baax di nuyu ñëpp mais gis nga li ma bëgg a wax foofu moo di xoolal bu yomb de barki Sidina Mohamed laa lay waata xoolal na wex xat bi may ma tuuti après ma yegg. Ali Macky yow xanaa la suivre actualité saa waay daf mel ne mu ngi toll xaw ma kii du xaw moom sax daanaka moom ay mbiram intéressé wuñu mais ñun li ñu intéressé moom mooy suñu Kaffrine gii nii comme li Dramé wax rek gis na su fi jaaree ba jàll ci jàmm billaay li muy ndamoo lay bokk parce que Kaffrine moom gars yi yëpp yàgg nañ kaa suuraale ñëpp yàgg na ñoo xam ne Kaffrine Macky Sall moom moo ko moom kon tey moom bu fi jaaree nekk opposant jaar fii nii am fi ndam non loolu suñu gàcce lay doon quoi billaay walaay kon commune yëpp dañoo war a mobiliser wu suba incha allah ñu tase fii Kaffrine ñu tase permanence buñ amee benn forte mobilisation rek ñoom buñ jaaree waxumal dara mais dañuy tiit parce que fii ñoom ànduñoo ak ñeneen Kaffrinois rek ñoom ñooy génn te Kaffrinois buñ génnee fekk ñu fii nii danañ xam ne ñun moom mooy loolu noonu en tout cas daal moom na gars yi gaaw génn wax ñëpp génn suba incha allah partir de 15 heures ñu toog permanence saa bu ñëwee ñu won ne leen carrément ne Macky Sall moom Kaffrine Macky Sall Kaffrinois yi ñoom lañu àndal Abdoulaye Seydou Sow lañu àndal ba nga xam ni du fi am benn victoire fii nii Kaffrine kon mbir mi. asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di ziare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax di like vidéo yi di commentaire ak di partager vidéo yi gars yi gis ngeen nit yu ñàkk jom yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ca dama fàtte sax tur bi nu mu tudd parce que seen ñàkk jomaay moom man daf maa dépassé quoi. yéen en tant que góor naka ngeen mën a ñàkkee fayda ñàkk fulla bay xeexal seen moroomu góor ci ay xeex yoo xam ne amul fulla amul fayda li mu ci gën a metti nag dégg ngeen mu ne Ousmane Sonko
bu fi jaaree ba jàll ci jàmm loolu suñu defet la maanaam yéen kon yéen leeral ngeen ne kon yéen bu dëkk bi amul jàmm ci yéen la kon léegi da ngeen ni nangu ne maanaam yéen fépp fu jàmm yendu yéen fas yéene wu leen fa fanaan pourquoi Ousmane Sonko waru faa mën a jaar ci jàll ci jàmm pourquoi loolu warul mën a nekk léegi seeni ay provocation ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy FDS yi ba démb gis ngeen li nga xam ne moo fa am benn mort am na fa en attendant benn mort ci nit koo xam ne caravane de la paix de la liberté la doon def di dox si yoonam ay nit ànd ak moom ngeen engagé songu nit ñi ba benn nit faatu fa pour lan dee faatu benn mort am na ñaari mort am na man loolu laa bëgg a xam pour lan ngeen ñàkk jom yéen ñi pour lan ngeen ñàkk ful la nekk ci seeni groupe WhatsApp di programme wu ak di mobiliser wu pour naan nit ki su fi jaaree ci jàll ci jàmm loolu seen defet la pour lan yéen a ñàkk jom yéen a ñàkk fulla yéen a ñàkk fayda yéen seen yaay lii la leen liggéeyal quoi ngeen it mobiliser wu pour di dem di naan nit ki du fi jaar ci jàll ba jàll ci jàmm pour lan ma wax ngeen ni préparé 10 ans yu war a tëdd ci kaso ba naan fii ak 10 ans yi muy war a tëdd ci kaso bi après dootul am lu mu wax kon yéen préparé ngeen seen 10 ans yu Ousmane Sonko war a tëdd ci biir kaso bi ay nañ ci dem yéen da ngeen a baax rek yéen da ngeen a neex quoi wër na yàlla yéen da ngeen a neex Ousmane Sonko jaar fa ci jàmm jàll ci jàmm loolu moo waroon nekk seen ndam mais yéen comme yéen fépp fu jàmm yendu doo leen fa fanaan jàpp ngeen ne bu fa jaaree ci jàmm romb ci jàmm dem ci jàmm rek loolu seen defet la parce que xamoo leen jàmm doo leen ay nitu jàmm ñàkk doon ay nitu jàmm moo waral ngeen di jàpp benn nit muy dox si yoonam ngeen ànd ak ay FDS ñuy jël ay lacrymogène di ko gazer ay nit yoo xam ne jëruñu xeer provoqué wuñ kenn dañoo romb di dox seen dox mais réew mi léegi fan la jëm bu fekkee nit amatul droit def cortège am ànd ak ay nitam dox si biir dëkk bi bu dee loolu nit amatul droit boobu léegi ba tax ngeen taxaw ne bu fa jaaree ci jàmm jàll ci jàmm loolu seen defet la man benn instant dama naan maanaam gis ngeen combat politique yi sax wër na yàlla maanaam les forces de l'ordre dañ cee waroon génn quoi parce que boo seetloo ba seetlu dafa mën ne Macky Sall amul doole mobiliser ay militants ñuy jàkkaarloo waa kër Seydina Ousmane Sonko léegi li muy def mooy jël ay forces de l'ordre parce que démb seen mobilisation bi ngeen doon wax nii lu ngeen di coow li lu muy bari bi affaire yi tàngee di ngeen a daw parce que yéen kenn xamewu leen terrain kenn xamewu leen wàcc si terrain amoo leen fit bi amoo leen doole bi amoo leen sax gëm-gëm bi yéen lu leen jaral ngeen nekk ci terrain bi amul comme nag loolu amul yéen daw da leen di yomb mais li nga xam ne mooy les FDS yi nga xam ne ñoom nag moom la Macky Sall yaakaar bu demee ba jaaxle ñoom lay dem jëli ji xëpp ko ci kaw askan bi te ñi nga xam ne ñoom la koy xëpp ñëpp ay doomu réew mi lañ yoruñu fetal yoruñu lacrymogène yoruñu bomb yoruñu dara dañuy dox seen dox ñu dab leen di leen dóor ay lacrymogène ma wax ngeen ñàkk fayda nekk ci seen ay groupe WhatsApp man xawma waa kër ñàkk jàmm yi lan moo tax ñu ñàkk jom parce que lii ci ñàkk jom dëgg la bokk man de ko xalaat ma nekkal la ci ay groupe WhatsApp naan leen diw bu fi jaaree bu mu am jàmm ñàkk ful la bay bëgg a dee man suma yaay juruma fu ma war a juree ma toog di xeexal benn nit naan dañ ko war a dañ ko war a sargal nan lañ koy sargalee lan ngeen koy sargalee mooy nit romb leen di dem ngeen koy tooñ di jar seeni xeer di attaquer cortège am loolu mooy sargal bu dee loolu mooy sargal léegi ci biir réew mi kooku moom loolu la jàppee ab sac ay nitam jug dem di songaate ji di xeexi loolu di tooñ di dem di tooñ quoi loolu mooy xeex booy xeex sax bay xeex nga xeexal sa réew mais xeexal sa réew moo gën xeexal benn nit parce que nit kooku ngay xeexal boo ci dee da ngay perte te booy xeexal sa réew au moins lépp loo la ci arrivé yow da ngaa mel ne ko xeex si xare parce que sa réew nga doon xeexal mais yéen wax ngeen ko ci seen biir wax ne ngeen bu fi jaaree ba jàll kon ñun sagaluñ diw kon diw moomu li ngeen ko mën a sagalee mooy ngeen di génn di koj ay cortège jàmbur di tooñ ngeen di sagalee nit kooku parce que nit kooku peut-être moom tooñkat la ci loolu la xam moom tant que dëkk baa ngi nekk si jàmm moom du jàpp ne moom mu ngi am sac benn opposant romb fa jaar jàll loolu du sac ci moom parce que yéen jàppeetoo leen Ousmane Sonko adversaire mais yéen noon ngeen ko jàppee mais yéen non
Sénégal lu fi nekk di ku ko bëgg a wax sax da ngay mujjee dem ba sa làmmiñ bi mooy bloqué dootul dem. gis nga réew mi yéex yàgg dool ay élection koy defar dool wate dool wàcce kenn dool yéegal kenn yéex yàgg révolution rek ko koy defar amul leneen lu mun a defar Sénégal lu mooy révolution. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte d'un maître qui prétend l'affranchir. Seule la lutte libère. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le 21e siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.